alhamdulillah la ilaha illallah li génn ci man tey ëpp na 110 kilos maanaam ñun sant rek a ñu war ñun sant rek a ñu war ñun yal nañu cat seexlu ñun yal nañu làmmeñ seexlu ñun waa Sonko ñun sant rek a ñu war sant kese beneen bi ci topp mooy ñun li ñu am ci ay kàngam ñu war a mënoon a toog defar réew mi ñun ci boppam moo bari masha Allah barke Serigne Touba léegi nag coow laa ngi doog a commencé Faye Biram Penda Waagaan maanaam ku xam ay jabaram ak ay doomam ak lu ko jege moom Faye Biram Penda Waagaan yépp suma sañoon ngeen jël leen denc leen ci benn ruq tëj leen ñu cotiser xaalis bu bari utal leen ceeb bu doy ak diwlin gu doy ñuy lekk ñoom ba élection yi passé buñ génn képp ku bokk ak Faye Biram Penda Waagaan bul génn bul dem boutique bul jàngi xam naa li ma leen wax parce que